ndeysaan président Ousmane Sonko yàlla na yàlla gën koo sécurité te yokku wiram ak jàmmam yokku fitam ak xelam te saxal ko ci am jub ba projet bii mu ñu woo projet bi yàlla bu nekk projet bu échec yàlla na réussir waaye xam naa Sénégal si de ak lu jéggi Sénégal si war nañoo roy président Ousmane Sonko ci ak maandu ci ak njub ci ak dëggu waaye war nañ koo mën a roy it ci anam gi ngay jàllalee sa discours mooy nga fexe ba nit ñi lañ dégg ngay koy waxee ak ñoom fi ne su ngeen xoolee message su président Ousmane Sonko mooy message bi gën a jàll fii ci réewum Sénégal ci jamonoom mooy message bi gën a jàll message su président Ousmane Sonko mooy message bi gën a jàll loolu nag war nañ cee jàngatee kon lan moo jàllale président Ousmane Sonko message am boobu ndax jàpp ngeen ne président Ousmane Sonko bu doon waxee français message bi dana jàlle nii wala bu doon waxee séeréer rek ci gàttal message dana jàlle nii wala bu ko doon waxee ci joolaa message bi dana jàlle nii wala bu ko doon wax ci espagnol wala anglais ndax message bi dana jàlle nii su ma ci tuddee rek lu mu nekk séeréer wala joolaa ay askan la ñu yaatu ci réew mi waaye dafa fekk ne li ëpp ci réew mi dégguñu séeréer fi ne wala li ëpp ci réew mi dégguñu joolaa te ñu déggu si ñu dégg maanaam séeréer si nga xam ne dégg nañu ay séeréer fi ne dégg nañu olof joolaa ya nga xam ne ñoom seenu làkk lañ dégg ba tey dégg nañu joolaa dégg nañu olof moo tax pédagogie bi ko yàlla dimbali it dafa jël loxatul français ya teg ko fële xool loxo bi nga xam ne ak njabootam te mooy bu ma nee njabootam mooy waa Sénégal moom la ëpp ci ñoom dégg nañu ko mën naa ne ñëpp dégg nañu ko amul génn kër ci Sénégal bu umpale olof bu fekkee am nañu fa dégg olof it alxaarib la ëpp ci ñoom dégg nañ ko ci la jàllalee message bi te mooy waxi olof yu leer naññi moo tax loolu ñun ñi nga xam ne ay patriote lañ nekk ci média bi wala nekk ci groupe WhatsApp bi wala fu mu nekk war nañoo fexe ba suñuy message ñu piraté ko noonu di ko jàllalee ci olof mooy tax ñu ngi dégg comprendre li ñu bëgg a wax te duñ ci réeré dara bépp koo xam ne ab avocat nga bépp siis bépp docteur bépp capitaine bépp boo dee jàllale message te bëgg sa message dégg ko surtout nga nekk ab patriote ñoo ngi demandé ci yow nga koy jàllalee ci waxu olof yu leer naññi bëri na ci liñ ñoo xam ne fi ne am nañ xam-xam mën nañoo wax waaye seeni message c'est rare ngay leen di gis ci groupe WhatsApp bi lu ko waral mooy la ñuy wax am na njariñ gaa am ne nit ñi comprendre njariñ la ndax la ñuy wax la nit ñi déggut te la preuve ba ngay delluwaat ci Qur'aanu al-Karim bu ngeen gisee suñu borom méthode bi mu jël yónente bu mu mës a yónni du fekk ay joolaa ci gàttal mu jël ay maanaam masalan tey mu fekk ab joolaa ci gàttal mu doon koo mu jël yónnenteeb espagnol yónni ko ci seen biir ndax dégguñu day jël ab joolaa ci ñi ñoom yónni ko ci seen biir ñu mën a waxee ñoom ay joolaa day jël ay olof yónni ko seen biir moom mu nekk olof ni ñoom wax ak ñoom ay olof noonu la yàlla doon doxalis mais su fekkoon tey président Ousmane Sonko dafa ñëwoon di jàllee discours bi ci français wala ci beneen làkk boo xam ne dégguñu ko ndax message bi dina jàll ñun ñëpp leen nañ du jàll moo tax gis ngeen Qur'an wa laqad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi gis ngeen ko yónente yàlla Nuux kon ci aw nitam lañ ko yónni woon lan la waxoon inni lakum nasiirun mubiin dam indil naa leen ak xupp gu leer waaye woo leen ci jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu nu ñàkkoo def jaamu yàlla googu mu ne ragalal naa leen mbugal ëllëg ca kanam suñu borom subhaanahu wa taala loolu yi nga xam ne noonu la yónente yàlla Nuux meloon bépp yónente bu fi ma fa jaar it naka noonu la demee woon da ngay doon nit koo xamante ci sa biiru nit la yàlla tànnee na fa nga ñëw mën a jàllale sa discours wa ilaa haadin xaqaahum xoodaa gis nga ko xaala yaa qawmi i'budullaha maa lakum min ilaahin xayruhu kon da ngay gis ne lu am solo la mooy nit ki nga fexe ba kiy wax ak moom nga fexe ba saa yu waxee immédiatement mu comprendre li ñu wax waaye ñu bëri fi ne seen i discours jarut ndax seen i waxi olof daa taq français ba daanaka bu ngeen wax la ëpp ci seen i wax français yaa ciy gën a leer ka ci olof yi wa ilaa samuuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi i'budullaha maa lakum min ilaahin xayruhu gis nga ko moom itam ci aw nitam la ko jëlee pour mu mën a communication boo xam dañ ko dégg huwa ansha'akum minal ardi wa asta'marakum fiihaa fastaghfiruuhu summa tuubuu ilayhi inna rabbii qariibun mujiib gis nga ko kon ci aw nitam la ko tànnee mais tënnu fenn mais kenn ku nekk bu dikkee bëgg a wax aw nitam nit ñi day comprendre pour ñu dégg leen léegi nag kantaa dégg leen ak topp leen moom dañoo bokkut dégg leen ak topp leen dañoo bokkut ndax fàttaliku leen ne suñu borom waxoon na ci Qur'an ne innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaha yahdi man yashaa loolu fi ne ku ko jàngatee ci mission président Ousmane Sonko bi da nga ko cee gis da nga gis am na nit ñoo xam ne lu mën a xew dañuy continuer dal ci kaw président Ousmane Sonko doonte xam nañ ne injustice bi lii ñu koy waxal mooy dëgg maanaam lii ñu koy waxal du dëgg alaa kulli xaal dañuy continuer dal ci kawam loola nag mooy yàlla moo leen gindiwul ca dëgg googee yàlla moo leen ca gindiwul de waaye xam nañ ne en réalité mooy dëgg fi ne bu ngeen ko xoolee suñu groupe WhatsApp yi am na ñoo xam ne ba mbirum Ousmane Sonko commencé ba tey dañuy continuer di saaga Ousmane Sonko dafa violé injustice bii ñu teg ci kawam seen yoon nekku ci dañuy continuer sax di gën di ci foncé pourtant xam nañ dëgg gi waaye yàlla moo leen ci gindiwul ni nga ko xamee yow mi dama dégg ba yàlla natt la ngay xeex dëgg gi loolu yéen di défendre dëgg ñii di défendre au contraire it noonu nañ xam ne mbir mi mooy dëgg waaye dañoo bañ teewul xam nañ
gis nga ba tey way laa Madyana xaqam sooy ba lan la ci degoon xaali yaa xaw mi ihbudullah ma lakum min ilahin xayru moonte lim yooyu am na ñoo xam ne topp nañ waaye am na ñoo xam ne topp ñu xaalu yaa sooy gis nga ko moo tax gis nga làkk lu am solo la nit ki ngay waxal nga fexe ba maîtrise nga fexe ba la ngay waxee moom nga wax koy waxee ci loxo ba mu dégg bokk na ci sax day sabab ak kefeel mbëggeel bokk na ci day sabab nit ki nga bëgg ko fi ne misaal tey ji man su ma déggoon séeréer dem ca séeréer sax di waxal ñoom ci séeréer dañ may gën a bëgg ngir dégg gi ma dégg seen làkk bu ma demoon ko expliqué ca pël ya mais li am solo daal mooy message bi nga bëgg a jàllale boo bëggee def daawa war ngaa xool ci li ëpp ci nit ñi lañ dégg nga koy waxee ñoom pour sa message jàll moo tax gis ngeen président Ousmane Sonko message bu jàll la message discours yu jàll la discours nit ñëpp comprendre nañ woote président Ousmane Sonko politique président Ousmane Sonko te li ko may mooy discours am bi ci anam gi mu koy jàllalee moo tax loolu man maa ngi ci woo patriote yi ci biir groupe WhatsApp yi groupe WhatsApp bu ñu mën di nekk fépp fu ñu mën a nekk ci wax nit ñi dañ leen fa dégg seeni message nañ koy jàllalee ci olof bu set wicci te bépp texte boo xam ni moo xam ci arabe la moo xam ci français la moo xam ci anglais la buñ ko dugalee ci biir groupe WhatsApp yi na ko patriote yooyu di ko leeralal nit ñi ñu gën koo dégg parce que loolu mooy jàllale nañ sunu message loolu patriote nañ ko comprendre bu baax a baax te roy ci président Ousmane Sonko